أب قد جاء يعرفنا بحقيقة الأحدية المحمدية الأحمدية الإبراهيمية. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين القائل واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون ثم الصلاة والسلام الأطيبان الأتمان على سيد العبد صاحب لواء الحمد والمقام المحمود من أرسل رحمة للعالمين من قيل في حقه محمد من أنار الكون طلعته محمد فأصبح الكون مسرورا بما رأى صلوات ربي وسلامه عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحبك الغر الميمين السادة سادة العلماء الأجلاء والمشائخ الأفاضل فضيلة الشيخ سيدي شيخ سراج الدين ابن الشيخ إبراهيم ياس الضيوف الكرام نحييكم بتحية إسلامية مباركة قائلين لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مبكين بكي الله مبكين بكي أنت الله محمد صلى الله عليه وسلم مبكين بكنا نواي تي ballo way bu sel ba di maulana cheikh al islam sahib faydat tijani ñu ngi nuyu mbolo mi tew fi di jita ci nuyo bi nak serigne bi mu cheikh siraj din mi nga xamne mo tok di dom ci cheikh ibrahim yes di nuyu ay seut maulana cheikh ibrahim yes nga xamne ñofi tew cheikh atou mu ngi ni Sayyida Maryam bu Cheikh Akibou mi fi tok seutu bay di nuyu suñu bay suñu kelifa bay Malo di nuyu kelifa yu tedd yi nga xamni ñoo fi tew ñi nga xamni ñoy jamiya bi nga xamni ñom lañ tuddé bis bi ci njital Cheikh Kabou ak Cheikh Omar Diop Cheikh Bachir Ndaw Cheikh Mohamed Nadir di nuyu tam di ziaré muqaddam yu tedd yi nga xamné ñom ñepp ñi ngi taw fi suñu limé rek dañ joom di ziar oustaz Thiam di ziar tamit Thiam responsable Thiam ni Thiam ñaari Thiam way nak dina taxaw ci Thiam Ansaruddin tout rek ngeen may wax parce que xam nga dañuy wax ni lepp bu lekke alam nako gëremé coy gis ngeen tay fi ansaruddin bunta bay serigne bi ñoo ngi lay sédel né nit ku bëgg bay ni tok di dox ci ansaruddin lu kenn dul dox ci am mi def ginaaw way mi ñoo bokku bureau ci termassa bi moy juroomélu at ki musta yokkal heure bu nek suñu dara décroix sax mu sa way mu soñu batay mo ci nek moy téré yenn yi sax ci bir ansaruddin kon mom bu téwé fokk ñu tuddu ko jam ñu lay ziar di la ñaanal yalla tawfiq ak ci gën di ziaré mbokk talibé yi sama wax nak du bari ci wa liwaul hamdi sama yaram dafa daw ndax lu rafet liñ doyna rek li fi soxna ci ba wax jigen ñi buñ doon wax tay bu suba fi bëgg na suba du jeex dama len di wax rek ben wax doomu ñey
kenn duko ñaanal yalla reuy dañ koy ñaanal guddu fan cheikh aziz ñaanal leen ko guddu fan ñaanal yalla may ko guddu fan wa serigne bi ñi ngi lay denk ñaan bobu ci mom duko ñaanal mbolom mukaddam yi fi tew ak ñi fi tewul mbolom mukaddam bay fi ñu ci nek ma ngi wax nak kaddu go xamne dañ koy teunk ndax temps bi dafa dem bopam ginaaw buma gëreme jigen liwa alhamd ci jital soxna pendesi mi non jox fi legui ben trophée la koy tuddé xam nga lutax mune trophée la du yéré bu mi sol ndax man damay fateliku ci qahira buñ musan dajalé diplôme yi ba koy joxé ba nga am licence ñoy jox diplôme jël nga sa licence mo la taxone joggé sénégal bu fi wayé buñ ci tégué diplôme ansaruddin da nga yek sa bok ñu lool dañ ko doon am kéro biñu joxé diplôme ansaruddin mo am photo bay ci côté bu nek ñu bind ci kaw onban bi al ihsanu la ujazihi bin nisyan duñ ko faté bu ko ñuy do diplôme bobu lañu yoré motax toujours yo né man xawma kat ku ñuy wax ansaruddin nak ma sambar waye ñun bañuy am trophée bay ñu ko amé ci bit dooro ñu fi sénégal kon alhamdullah lolu ci cédé sérigne bi mom bokkon na ci ñu doon def lolu kon yalla na yalla def ñu jox ah moto bi ngeen ma waxtan lo nak tay dañuy wax serigne bi nga ñaanal ñu yalla tawfik amin ndax dafa nek lo xamne dañuy wax ci mahabbatu bil mahabbatu fillah sopante ta yalla tax dafa am ben aya bu ma ubbe jotay bi muy wa'tasimu bihablillahi jami'an aya bi day li ligoy firi moy ñeen ñepp na ngeen japp ci bu mo yalla bi muy islam te bu len ci tekkaliko mu waye na ngeen fatali ko xewal ak yalla bi ñi taxone ay wi wacc awsul ak khazraj waye tay ji ci tay suñ koy firi tay dañuy wax ne ñu ngi nekkon ci luddul xewalu yalla bañu xamulee bayiss ñu dajé wat ci xewalu yalla biñu yalla joxé baye muy borom fayda kon nak suñu andé ci and bobu nga xamné nono won na ñëk ñu ñëw ci bay ñu ñëw ci liwaul hamdi muy drapeau jant bay rek mako yëkëti muy drapeau yëneentu yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam ñu ronu ko ci mboko ci yalla kon suñu mboko ci yalla fokk am ben résultat buy genn moy sopante ci yalla dañu wara sopante ci yalla légui nak sopante ci yalla bobu mom lañ bëgg waxtaan liñu ñëk wax ci baat bobu moy sopante ci yalla xéewal la ci xéewalu yalla yi ñëk sopante rek xéewal la ci xéewalu yalla yi ah ñun nak liñu war ci jotaay bi tay moy ñu xamné amul ci xéewal waye xéewal bo xamné dañ ci jégué yalla na taqarrub bi ila allah loolu ligoy ni moy rabitatu hubbu fillah wal hubbu fillah huwa an yuhibba al muslim akhahu muslim min ajli allah wa dinihi sopante ci yalla nak nekul ludul kenn ku nek na soppu mbokam julitam deng ngir yalla ak ngir dine ngir yalla ngir dine tuduma fi objet de ngir yalla ngir dine ah suñ ci tawawé dañuy wax né dine islam ji kat tol nañ fo xamné aduna dox na dox bo xamné kuy sopp rek amna lo sopp ku and ak nit rek intérêt mo la bolé mo rawat na suñu jàmono ci ah sopante ci yalla nak nek ciosanu mbeugël té képp ku am sëriñ la nga doon xëncu ci mom naka la lay fexé no soppé yalla kuy outi sëriñ yaangi and ak mom pour mu jokkalé la borom bi subhanahu wa ta'ala rawati na suñu sëriñ bi nga xamné néna Mawlana Cheikh Ibrahim Niass néna man awma benn bëgg suma doon tasarruf ci xol yi lay tasarruf deeng nga mu waxat ne wal ummatu qasdi fihim an asuqahum ila hadrati barri raufi wala barri rahim ila ila baye di wax ne sama mbebet ci xet bi nekul dara ludul womat len rek yob len ci pay yalla bi ñom ñep ñu xam yalla ñu taxé kon nak xam yalla gogu tay likoy deugal len rek daf cey bok ñu soppante tay yalla tax kon waxna tarif bu ndaw ci
bëggante ngir yalla du maslaha ndax gis ngeen aduna bi ni muy doxé tay intérêt yi ngand yi fi taxaw tay ba ci occidentaux yi ba ci ponkal yi nga xamné tay ñoy doxal aduna bi ci walu armak alal ak économique ko ci tuddu rek tay mi ngi japp moromum dekk ñu nan dako sopp fekk dako japp otage otage bu ko japp moy japp ko ngir yalla amna intérêt bu dox seen digënté bu ñuy dox am ku ci note morom ba té kañu note ñëmé wu wax légui xalé yi li moy dox ci aduna bi kon nak ñun buñ démé ba suñu réew tollu fi ñuy sét islam dañuy wax né islam une solution bi yalla ñun nak suñu solution ñu ko jëlé ci ron Mawlana Cheikh Ibrahim ci jàngalé yi nga xamné ci ron yoonent bi sallallahu alayhi wasallam ko jàngalé waye tam ñu taxaw ci né maslaha yi suñ ko topé suba wa mahabbatu fillahi am fa ndax da fay dal di rap jogi fi lu fi nek moy intérêt waji dama koy samal intérêt rek damay koy diglu ndax intérêt damay wax ak mom ngir intérêt bëss bu intérêt bi jéxé bu nuyo ci buntu kër gi bu mu yé té gis ngeen ko ba tay am na ci xétu nit ñi ño xamné ni tay amé nañ lu nek nga sét ak ñom dara ben instant ñu lay feñu ngeen di dem leen di dikkelati di dem leen di dikkelati waye fekk dafa am lu ñu lal ci biir bëss buñ ko jotté ci yow so nuyo seen kër dañ nan la nekuma nekuma fi wax et ko bu ma sonna li moy defet bi gëna reuy ci julit warta mel nonu nit ki da ngay am kolere comme niko bay jangale waye da koy jangale ko waye bay da ko mel jangale ko waye bay da ko mel dafa am ben kilifa bu ñu musli netale moy mom liko gëna yëm ci bay lu nit ñi bari da na jaar ci santu ñam daan jaar seen santu lu mbolo mi bari mu no wax ba bay du ne jankha du ne tiam du ne si du ne nanga par ben la ko kuko jox lo rek mu jaar sa santu mu ne su fekke ne ñi mu xam su fekke ne lolu rek day jangale lolu rek day jangale ko le rek ginaaw lay fete ci ne bay intérêt bolé wako na kenn ndax bu ñuy netali qissa ministre mauritanien bobu nga xamne dafa ñew fekk bay indir ko ci jamono joji adiyep 500000 adiyep 500000 la indi bay ci biir neew am jaamu yalla bo xamne dafa xeyal bay ci biir neegam tok fa di xaar wax bay soxla bay nek togal xam nga ne gemmiñ buy ñaan day dem bay xasso waye bay gemmiñ ñepp doon genné parfum ci mom ndax xam nga ne al khalqu iyadullah nit ñi njabotu yalla lañ kenn mom leen waji ñew jox ko adiyé bi nimu tollu mu ne ko jox ko ki batay bay te yok xaliss jox ko ki ministre bi melni kuy yeggal serigne bi ne ko li xaliss la 500000 la bay ko atti jox ko ko ben am benen étudiant bo xamni fukki dërëm mo nekk ci poste muy dalu ci bir salu bay bi pour nuyu bay ku bay ñaanal ko soxla té li tax ñu jàngalé li moy talibé yi xam kan moy seen sëriñ ci li ñuy waxtané nu téy won nit ngir yalla té dara taxu étudiant bi bu mu jégué Mawlana Cheikh Ibrahim wax ko soxla am bay